taxoon yonent bi sonn gis nga keroog bi iblis jëlee ay dëbësam iblis bés bi mu jëlee ay dëbësam tàggu yàlla waaw waaw jël walisam jël kaalaam ak satalaam ni yàlla ma nga dem mbokk comme soxlaatuloo ma ci sa biir kër waaw yàlla boole ñëwan ak jéppi ni ko wama laka an tatakabbara fiha yow itam waruloo mu woon lu rëy waaw yërëm ko bëgg ko dabaatal te fekk décision bi dem na ba noppi waaw mu wax ko lu tax nga woon ma rëy mu metti ko moom yàlla ndax dafa xam ni mu yàgge këram ak la mu fa def wa ma laka an tatakabbara fiha yàlla jaaxle na ndax bëggul ki yàgg fi def lu ne taxan fi bale ci biir kër gi bay ci tool yi ganale gan yi def lu nekk benn bëccëg mu def ci benn minute lu tax ñu boole ko bagage am yëpp di génne et metti na ma man yàlla waaye da nga juum lu tax nga woon ma rëy lu tax nga woon ma rëy parce que man kenn duma woon rëy kenn duma ko woon pexe amul jàmm ak jàmm waaw pexe amul loolu moo taxoon li arab yi gënoon saxal ci seen bopp la yonent bi jëkk wax ni mënul nekk la fadla li arabiyin ala ajami loolu la ñuy jëkk tëral yéen arab daal defe ngeen ni kudul arab ko gën kaay leen nu dindi ko bëccëgu tey waaw ni yàlla binde arab la binde ñi ci des kon nag maa ngi dogal bëccëgu tey ni ki gën a baax moo gën ak fu mu dëkk waaw ak fu mu dëkk xam nga arab seen rëy àggoon na ci borom kër du tuur ndox mukk njabootam gis ko lu muy wàññi tuur ndox du bàkkaar yenniku la du bàkkaar mais àggoon nañ ci rëy borom kër jonkan di tuur ndox nit gis ko ak ku ko rey la yemale yonent bee ko dindi moo daan def bu nekkee ci pénc ba bëgg a tuur ndox ni ñaadam ñetti tànk ñépp di ko gis mu àgg suuf tuur ndox mu jeex ba ñu xam ni du bakkaar du mooy yàlla dafa ànd ak nit moo ko dindi xanaa bu ko rusul moom keneen du ko rus àgg nañ ci bu ñu bëggee dem gannaaw kër dañuy doxa dox ba mel ni ku jëm si bi xutaan waaw ngir rus ku leen gis loolu yépp ci seen biir rëy rekk la duggoon ba tax na yonent bi li ko yàlla yónni bare woon coono ndax ñamu dajeel dañoo amoon rëyu fitra te mu bëgg mu deñ yàlla dimbale na ko nag ba mu deñ waaw waaye ci jëfandiku rekk nag waaw
ndax ki nga ni mooy sa wujj ñoom yonent bi moo doon seen wujj ki nga ni mooy sa mbokk yonent bi moo doon seen mbokk ki ñu ne moom la ñu xëccool yonent bi la ñu doon xëccool yi nga ruus yépp ngir boo ci def ci bëtu nit ñi bàyyi la dana ko def ci bëtu nit ñi te keroog lañ ko gën a sopp waaw waaye bu dee yow nag ñépp bàyyi la waaye bu dee moom nag ñépp def ko waaw bu dee moom rek ñépp def ko waaw di leen toroxal te du ko wax waaw ndax dañu bañoon nit ku ñuul dañu bañ nit ku ñuul defe ni yàlla daf ko bind rek pour caaxaan waaw nit ku ñuul du kenn waaw bu ko defee Bilal di ñëw di nit ku ñuul mu gis ñu xaañ ko deret ji di génn ci jébi yonent bi dal di jóg fi mu toog ñu ko kay mu ñëw mu dal di muucu deret ji waaw ñëpp a ngi toog mu muucu deret ji ba mu set mu fompal ko ak lafu mbubbam waaw bàyyi ko mu dem yooyu moo mujj toroxal arab yi ba xamatuñu fu ñu jëm waaw ba mu ñàkkee ndey mu wut ndeyi daara ndeyi arab yépp nekk fa mu wàcc leen fa dem jëli Ummu Ayman muy nit ku ñuul di baramu di nit ku ñuul mu ni mooy ndeyi daaram Ummu Ayman ummi baada ummi waaw waaw mujj pexe amatul waaw ndax boo dee jaay ker ba jant di bëgg a so danga wàññi sa njëg waaw gis nga rëy ak fayda bokkul al kibur ak al iffa bokkuñu rëy moo bon wante fayda ayul pas-pas bi ci lislaam nag kenn mënu ci nekk ba noppi te amuloo fayda mënul nekk waaye nag Serigne Babacar Sy daf daan wax ni nee na sa ngëneel nee na bu ko nit ñi gaaw a xam waaw nee na sa ngëneel bu ko nit ñi gaaw a xam ndax itam nee na bokk na ci aada nit ñi sa ngëneel bu fekkee danga di nitu fayda daañu la tudde nitu fayda nga dem ca ni nitu fayda nga ba wax ba ñu la koy wax conditionné la dootul nekk jikko xanaa danga ci bëgg a dëggal waxu nit ñi su boobaa nag dootul nekk ngëneel caricature rek lay nekk waaw diwa fi ëpp fayda diwa fi ëpp fayda diwa fi ëpp fayda ba mujj foo dajeek moom mu bokk mbubb ya di waaxu waaw nga xam ni fayda ja jeex na takk waaw nga xam ni fayda ja jeex na takk nit ñee def noonu oto ñu mët a wattu lañu sa ngëneel bu ñu ko gaaw a xam mukk waaw bu ñu ko xamee di la ko tagg di la ko tagg di la ko tagg bu mujj ngay dellu gannaaw di dellu gannaaw bu mujj moom la ñu tuddee taxwilul fadilati ila radila waaw waaw lu mat a bàyyi xel diw fépp fayda diw fépp fayda bu mujj foo dajeeg moom muy waaxu na ku ñu xañ waaw bëgg rek dëggal ni nitu fayda la booba nag nit ñi la séddatul boppam waaw
ba tax na jikko mi ngi mel na benn appareil bu tuuti ni ki ko tubaab yi di defee di ko nëbb ci barab fa ñu ko nëbb fu mu jëm ñu xam fu mu toll tubaab yi dinañ ko di jëfandikoo wala ñu wann loola dara lañu la wannuloo di ci mën a gis li xew ci sa biir yépp jikko it noonu la mel ci yàlla waaw ci lay natt nit ki fu mu toll ca lañu ko sant yëguloo ko mais sa jikko ci lañ lay natte appareil la bu nekk ci sa biir ña nga xam ni sa dund moo leen yitteel te moo tax ñu bàyyi leen fa ñu ne foo toll ñu nga xam fa nga toll moo tax lu nit mën nëbb bu amee jikko bu baax balaa jikki ñépp xam ko lu nit mën nëbb bu amee jikko bu bon lu mu ko nëbb njabootam balaa jikki dégg ko ca marché kooku yàllaa ko warloo waaw moo ko warlu du nëbb mukk jikko wa mahma takun inda mri'in min xaliqatin walaw xaalaha taxfa ala nnaasi tu'lami waaw kooku yàllaa ko warlu yàlla moom moo tax moom rek doy na ci wa mahma takun inda mri'in min xaliqatin walaw xaalaha taxfa ala nnaasi tu'lami waaw nee na nit lu mu nëbb jikkoom bés la koy dégg ca marché ba na ko yàllaa ko warlu waaw moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na ko wax daan na wax ni nit néegam la am dafay góorgóorlu nag bokku ñëw ca néeg ba indaale fa jikko ju bokkul ak jañu ko sant nee na fexe ba bu koo kay dellu yóbbaale ko lu am solo la ci wàllu tarbiya lu am solo la ki ñëw indaale jikkoom dem yóbbaale ko lu am solo la waaye ki indi jikkoom waccal la ko fi mu yàq sa jikko yow yaay kan loo doon wut kër matuloo ko loo doon wut néeg matuloo ko loo doon nekk boroom kër matuloo ko bu fekkee sa rëddu kër jikko bi nga bëgg keneen dina indi bu ko safaanoo bàyyi ko fi loo doon wutee kër génnal ci mbedd mi boroom kër mooy ki nga xam ni ku indi jikko bu bokkul ak ba ñu ko dénk daa ko yóbbaale waaw moom la Cheikh El Hadj Malick wax moo tax Serigne Babacar wax na ko waxin wu neex dafa am ku ko laaj ni ko seytaane nu mu mel waaw seytaane nu mu mel mu ni ko dina sol mbaseñ bu ñu gomede di lekk ceebu jën waaw te loolu mooy kenn ku ne sa xaritay say seytaane waaw ndax boo ko dégloo ci safaan def safaan kon nag seytaane dina sol mbubu basañ di lekk ci bi jën waaw ñuy muslu
nu yàlla musal ci seytaane nu yàlla musal ci seytaane nu yàlla musal ci seytaane fekk sa xarit nga war a muslu ci moom waaw seytaane gaañu la sa xarita la gaañ wallaay wallaay moo tax wolof di léeb ni ki ñu yar piir mën na jaxasoog ñépp te kenn du yàq jikko waaw ki ñu yar piir mën na jaxasoog ñépp te kenn du yàq jikko waaw waaw loolu wolof am na lu mu ko léebe nee na bukki su dabee ponkal nee na ca doxin wala waaw ca doxin wala oto ñu ni waaw yow li nga def nag seytaane ma man de seytaane ma man de waaw seytaane ma man de yàlla ni seytaane yaa ko ëpp doole inna kayda seytaani kaana daifan waa ji yow itam inna kayda seytaani kaana daifan amul solo ci ku xam doomu aadama ak yitteem pas-pasam seytaane mënulul nit dara yàlla wax na ko doomu aadama ëpp doole seytaane amul benn werante moo tax bu demee bàyyi boppam ba ni seytaane ko man gàcce dikk na ndax kët bukki bu dabee ponkal ca doxin wala yaa laytani lam attaxid fulanan xalila boo ca àggee gàcce am na